asalaamaaleykum wa rahmatullah. ahlu muraad maa ngi leen nuyu baax Cheikh Mbacke Fall di leen siyaare di baalu àq di jéggul wala murid yëpp rek di ñaan sama borom defal ñu jàmm, ñaan sama borom defal ñu xéewal. di mastawu mboolem murid yi si yëngu-yëngu àdduna bi nga xam ne moo xew. ñu ngi koy mastawu mboolem murid boo xam ne da nga aju Serigne Cheikh Fall ndigal, waaye di ko mastawu murid boo xam ne da nga doon Baye Fall mbaa nga doon murid mbaa nga doon jullit. ñu ne koy masawu di wax ne adduna ak coow ñu ànd. di sant yàlla bu baax nag di feddali suñu laxasaay fas yéene man Cheikh Mbacke Fall xaccaat sama laxasaay bu mu gën a dang sama diggante sëriñ bi moom sëriñ bi nga xam moo ne suñu kanam ñu sëriñ Cheikh Fall ndigal di gën a xaccaat suñu laxasaay bu mu gën a dëgër suñu diggante yoon wi di xaccaat suñu laxasaay bu mu gën a dëgër suñu diggante ak Cheikh Ibrahima Fall.